waaw di bëgg a wax les patriotes gis ngeen combat bi daanaka gagné ngeen ko président Ousmane Sonko dafa am lu mu waxoon lu am solo nee na ñetti jours de manifestation Macky Sall mënu koo tenir moom ak régime am Macky Sall ak police am ak gendarmerie mënuñoo tenir 3 jours de manifestation kon nag gis ngeen ne armée bi dugg si na ci réew mi armée nag bu dugg see ci réew mi armée ñëwul pour dóor manifestant armée ñëwul pour bund xatal manifestant armée dafa ñëw pour remettre de l'ordre dans la maison armée dafa ñëw pour récupérer pouvoir bi armée dafa ñëw pour éliminer président Macky Sall pour récupérer pouvoir bi téye ko ci loxoom réew mi nekkaat ci jàmm armée organiser ay élections ku sénégalais yi fal ñu xam ne kooku moo la fal kon nag bu ngeen gisee armée dugg si biir Ndakaaru c'est parce que pratiquement Macky Sall ñàkk na pouvoir am léegi nag xam ngeen lan mooy wax ji armée bu dugg see du dugg si rek automatiquement daal di éliminer président Macky Sall armée bu dugg see day xool d'abord est-ce que manifestation ñu ngi continuer armée day xool est-ce que manifestation ñu ngi intensifié wu est-ce que manifestation yi ñu ngi continuer di am doole est-ce que gendarmerie est dépassée est-ce que la police est débordée léegi nag armée bu xasee ba def constat boobu ba xam ne actuellement intérêt yi nga xam ne entreprise yi am nañ ko Sénégal seen intérêt ñu ngi yàqu maanaam waa Auchan ñu ngi ñàkk seen i alal waa Eiffage ay ñoom Demba Ka même ay sénégalais yoo xam ne ay entrepreneur lañ bu ñu gisee ne économiquement dëkk bi mu ngi ñàkk lu baree bari en ce moment l'armée va rentrer en action et armée bu rentrer en action maanaam danaan Macky Sall mënatoo gouverner Sénégal mënatoo yor réew mi kon yow dañ lay tegee à côté daal di jël pouvoir bi nag téye ko seen loxo ba affaire yi calme ñu organiser élection sénégalais yi ku ñu fal ñu xam ne kooku la ñu fal kon l'entrée de l'armée en action est une bonne chose les patriotes loolu il faut ngeen xam ko lu positif la nekkul lu négatif donc ñun li ñu leen di ñaan mooy ngeen def li ngeen xam ne loolu la leen constitution may mooy ngeen manifester parce que gis ngeen ne seen avenir votre avenir est confisqué ni ñu yoree dëkk bi baaxul Macky Sall fi mu jëmee dëkk bi baaxul ñoom jet privé la ñuy jël dem Suisse wala dem beneen dëkk toog fa nekk ci hôtel yu luxe bàyyi askan bi di dee ak xiif ak mar ak jaaxle kon nag lenn rek la mot d'ordre les patriotes les sympathisants les sénégalais épris de justice les sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ Sénégal wàcc leen sur le terrain partout au Sénégal manifester ba Macky Sall xam ne moom nguuram jeex na